yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne mbokk yu mel rek dañ koy safoo di defee saa su ne di seen jotaayu kàggu mag ñi mbokk yi seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte dellu si waat tey fekk si waat ki nga xamante rek mooy Cheikh borom Joni Joni Cheikh borom Joni Joni tabarkàlla mbokk yi mu mel ni itam jaaroon na fi waaye itam askan wi itam yittewaat li ni mel loolee tax itam ñu ñëw dalalaat ko fii ci jàmm ji info duñ ci sori Cheikh borom Joni Joni asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu Sénégal di nuyu àddina bépp jërëjëf. jërëjëf Cheikh borom Joni Joni ñu dellu si waat ci Joni Joni bi amaana sa jotaay bu njëkk bi nga fi jot a def askan wi itam am na ñenn ñi nga xam ni xam nañ li ni mel li waral Joni Joni tey nga ñëw dellu si waat askan wi sàkk itam sa teewaay Joni Joni bëgg nañ nga jaaraat ci bamtuwaat ci ndax yaa ko tuddee sa bopp wala Joni Joni bi fu mu jógee. waaw di santaat yàlla bu baax. Joni Joni bi moom tuddeewuma ko sama bopp te tufliwuñ ko ci sama nopp waaye dafa doon histoire boo xam ne buñ ko bëggoon a wax lépp du xaj sax ci émission bi ndax Joni Joni bi baat bi mi ngi jóge ci alpulaar yi ndax yàlla dafa dogal garab yi ñuy jaay nga xam ne dafa doon ay garabu kàttan dañu daan wër ci luumaay alpulaar yi di ko jaay léegi buñ leen ko jaayee nag buñ utilisé woo garab gi li leen ci wax dañ koy gis ca sansa mujj nag maanaam buñ soxlaa garab gi fekk ma ne ci luuma yi di wër buñ ma séenee dañ naan ma borom Joni Joni te xam nga gémmiñ goo gis rek ñaare yu ci bari suñ borom daf ciy def barke. mën naa am nag ñooñu ma daan wax Joni Joni da cee am koo xam ne gémmiñam dafa am barke léegi Joni Joni jooju nag foofu la ma toppe ma ciy sant yàlla nag nga xam ne maanaam képp koo xam ne rek jëflante nañ ci wàllu garab li ma la wax di nga ko gis ci Joni Joni bi lii moo waral Joni Joni. alhamdulilah mbokk yi kooku mooy Cheikh borom Joni Joni tabarkàlla santaat nañ ko beneen yoon ci teewaayam Cheikh sëñ dañuy dellu si waat tuuti rek dellu ci li nga xamante sa diggante ak Mali tey yaa ngi doomu Sénégal nga tey boo demee Mali da nga fa ne yow da nga fa am laissez-passer maanaam amul fenn foo xam mën nañ la fa teree jaar ak jàll am na ñoo xam ne ñenn ñoo xamante ni tey dem nañ ci dëkk ñemewuñ fa delluwaat sa diggante ak Mali lan moo leen boole. waaw li ñu booleeg Mali mooy liggéey bu sell ndax lu baax nag ñëpp a ko xam te bambara yi dañoo doon ñoo xam ne ay were africain lañ gëm garabu olof yàlla bi mu dogalee nag ñuy jëflanteeg waa Sénégal gii alpulaar yooyu ma la wax alpulaar yi dañoo yaatu ci àdduna bi ndax dañoo am ay famille Mali di ñu booleeg ñoom ñuy jëflanteeg ñoom nag ba nga xam ne maanaam yónnee bi ma leen di yónnee garab yi doyu leen mujj nag maanaam ma installé fa. nga xam ne nii ñu may soxlaa Sénégal maanaam nu ko raw lañ may soxlaa Mali ndax nii ñu may wanee ci télé Sénégal yi nii noonu lañ ma fay wanee ma fay sant yàlla bu baax a baax daal di leen sant nag ñoom it wax dëgg yàlla ñu ma jàpp lañ te ay client lañ yoo xam ne amuñu benn jafe-jafe te dafa am loo xamante ne bii tamit lu mat a taxaw seetlu la ndax fii bari nañu fiy joxe garab ñoo xam ne ñu ci bari amuñu fitu adressé woo Mali wala maanaam Mali ñu di fa am base kon nag ñun bu yàlla dogalee ñu doon ay ndaw ba pare doon mag ci xam-xam adressé woo fa nag dafa am résultat loolu doon ci sant yàlla rek. macha allah mbokk yi buntu la rek boo xamante ni tam dafay baax loolu ñu xam ki ñu dalal moom mooy kan tabarkàlla kooku mooy Cheikh borom Joni Joni tabarkàlla Cheikh mu mel ni da nga ne woon waxaat nga ma fi woon nii bés bu ma dellu si waatee dinaa la indilaat leneen lu bees ndax man li ma yor lakk jeexalu ko tabarkàlla ngay ndaw tey lan nga ñu nga indil tey ci jotaay bi nga xamante ni tey leneen lu bees la loo xam ne bokkul woon ci jotaay bu njëkk ba. waaw yooyu bari na ndax dafa am ñoo xam ne sama client yoo xam ne dañ ma doon laaj garab yi nga xam ne dafay wàññi biir léegi nag yàlla dogal garab yi ci bari nga xam ne li nga xam-xam bi nga xam ne suñu borom dénk nañu ko ci xam-xamu garab boobu amuñu jotu sax di ko liggéey ndax garab yi may yor nii léeg-léeg man donte maa koy defat sama loxo waaye léeg-léeg dama koy manqué ndax léeg-léeg damay wayaase garab yi jeex sama ginnaaw bu ko defee buñ ma woowee dama leen di muñ loo ñu xaar ba ma ñëw ndax donte am na ñu may jàppale ci liggéey bi waaye man composé garab man rek maa ci doy sama bopp ndax su ma ko defee damay mën a assuré ne ku ma ko jox dana am résultat moo tax nag ma indil leen lii bi ci jiitu rek mooy garab bii ngay gis maanaam dafay maye yaram ñi nga xamante ne bii dañoo perte poids bëgg amaat poids
wala xale yi nga xam ne dañoo xiiban wala jigéen ñi nga xam ne dañoo jékki-jékki di jeex te duñ xam lan moo leen di jeexloo garab bii buñ ko utiliser dañuy am yaram comme nañ ko bëgg. Cheikh borom joni joni ma dellu si waat foofu tuuti ndax bu ñu gisee tey nit koo xam ne dafa tuuti woon ne dafa bëgg am grossir maanaam yokk gilaat poids bu ñu ko déggee dañuy jàpp ni est-ce que amul effet secondaire ndax yokk boobu naturel la. naturel la amul effet secondaire xam nga man xam-xamu mag ñi laa yor ndax maanaam xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak i mag xam-xamu mag yooyu ma yor nag mag ñi garab gi wàllu mag lañ ko daan wax. wàllu mag lañ ko daan wax am ñu ko daan wax loppanti. su fekkee maanaam dañoo amoon xale boo xam ne dafa xiiban wala mag moo xam ne daa jóge ci feebar jeex kooku bu ganajee ca dëkk ba garab gii lañ koy defaral di ko booleeg laax di ko jox bu ko utiliser woo fukki fan ak juróom rek day commencé jàppaat yaram boo ko gisee sax doo xàmmee. alhamdulilah waaw tabarkàlla jërëjëf mbokk yi boobu dégg ngeen ko mooy bi nga xamante ne rek pour yokk grossir maanaam ngir gilaat poids nee na lépp ci effet maanaam ci li nga xam ne amul effet secondaire maanaam lépp loo xam ne dafa naturel tabarkàlla Cheikh borom joni joni nga ne doy taxawoo foofu am nga leneen loo xam ne indiwaat nga ko tey lu bees tey dama lay bàyyi nga defal ndax xam naa ne tey sa yaram tàng na. waaw xam nga liñ fi mën a wax moom lépp xajul ci émission bi. ndax maanaam garab xam-xam daa doonut ay caaxaan man nag duma xas kenn ci li ko yàlla defal wala ma di ko sabooti waaye nag ñun liñ yor moom leer nañu nañ garab gii ngay gis nii mooy garab buy wàññi biir garab gi dafay wàññi biir ñi nga xam ne maanaam seen biir dafa rëy wala ñu yor ay biiru xiiban day dal góor ñi day dal jigéen ñi parce que am na jigéen ñoo xam ne fi mu ne nii seen i téere sax mere nañ leen ndax biir bu rëy ndax maanaam biir su rëyee doo am forme doo neex a ñawal loolu damay dégg téere yi di ko kaas léegi nag garab bii boo ko utilisé dafay wàññi sa biir te amul effet secondaire te garab gi dama ciy leeral loo xam ne lu am solo la garab gi wexul garab gu neex la boo amul ataaya mën naa remplacer sa ataaya boo amul café mën naa remplacer sa café ndax dafa neex ci meññeet yi ñu ko defaree la. waaw mais Cheikh borom joni joni bu ñu déggee dafa mel ni yaa ngi dugg ci point bu doy waar ndax am na ñoo xamante ni daanaka dañuy am sax daanaka ay ceinture maanaam biir dafay dem ba sonal leen ñoom ay ceinture yoo xam dañ koy ceinture waale ngir bañ seen biir yi feeñ kon loolu xanaa donc moom ceinture yooyu moom ba yeboo ñu teg ko sànni. waaw ceinture yooyu moom jeex na fi xanaa ku jëlul lii. mais képp ku ko jël moom wàllum takk ceinture yàlla mën na la cee dimbali. te ceinture yooyu nag dafa am ay danger. te lii nag moom da nga koy naan mu rësal sa biir du la indil benn problème góor da koy utiliser jigéen da koy utiliser te biir bu rëy dama ciy wax benn affaire li muy bon ci jigéen ci góor la gën a bon ndax góor su biiram rëyee dana tax kàttanam wàññeeku dana tax tamit awraam wàññeeku ndax biir bu rëy sëb la ko bënnang ca biir lii rëyal biir ci biir la nekk moo tax nag maanaam bu rëyee te wàññiwoo ko rek mën naa indi ay gàllankoor la tabarkalla mbokk yi kooku mooy Cheikh borom joni joni tabarkalla yaakaar naa ne itam dégg ngeen ko ci jotaay ni ma ko wax itam askan wi sàkkuwaat tam teewaayam fii ci jàmm ji foo di leen fàttali numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi yéen ñi ko yittewoo mën ngeen ko daal di woo ci 77 135 90 02 boobu am na WhatsApp wala numéro Mali bi tam 00 223 91 27 25 83 Cheikh borom joni joni ma am leen loo xam ne dama fay dugg muy baatu kër gi nga xam ne dafa yëngal jamono baatu kër gi ba nga ñëwee waxoon nga ko ne su ma dellu si waatee itam tey lay gën a amaat solo tey lay gën a amaat fi ñu ko tegoon place am baatu kër gi man damay boole question yi sax baatu kër gi bu ñu ko xëy muy wàllu kattan ñi nga xam dañuy soxla kattan yaakaar naa ne moom mënatoo ci liggéey lu doy beneen bi mooy yokk awra ñu bëri dañuy wax ni loolu mbirum ñeengo la loolu nag laa bëgg tey mu gën a leeraat ci bopp askan wi. waaw baatu kër gi li ma la waxoon ci émission ba lee jàll baatu kër gi biñ koy defar tëbu dudd baatu kër gi waaye dafa am ñoo xam ne dañoo ñàkkoon kàddu seen kër di utiliser garab gii di baatu kër gi di amaat kàddu seen kër looloo waral ñu tuddee ko baatu kër gi ndax am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla seen mbir doyoon na waar lool ndax ñenn ñi ki nga xam ne moom laa mujj jaay baatu kër gi démb rek nee na maanaam jëndaloon na ko waayam joo xamante ne bii waa ji maanaam demoon na ba nga xam ne guddi gi moom tëdd nelaw daal moo koy gënal sax mu ne ci soxna si mais nag bi mu amee baatu kër gii te da ko utiliser rek bi mu ko jëfandikoo ci guddi bi mu xëyee la ma woo ne ma maanaam wax dëgg yàlla li nga ma waxoon gis naa ko looloo tax nag man boo gisee léeg-léeg may waxi dënn dama xam li ma yor baatu kër gi képp koo xam ne jox naa la ko nga utiliser ko gisoo résultat boo ñëwee ma delloo la sa xaalis billaahi yàlla rek moo ma tiim. mais Cheikh borom joni joni dafa mel ni yow da ngaa toll ci garantie fi mu toll nii. waaw damay garanti xam nga ku yor lu wóor sañ nga koo garanti lii dama koo làmb tuut dama koo tërbeewu ba am ci li ma ci am ba di ci sant yàlla képp koo xamante ne bii jox naa la ko boo utilisé gisoo li ma la wax boo ñëwee ma delloo la sa xaalis billaahi yàlla rek mooy sama seede boo koy jëfandikoo di am résultat. d'accord
ñu ñëw ci yokk bi ndax li ma lay wax sànq rek maa ngi koy wax ndax wax bi bari na ci yéen ñi nga xam ne yéen yëngu ci milieu bi ci wàll bi ñii dañu naan mën naa nekk ñi ne mënul nekk ñu ne yokk moom yokku sàkkara mënul nekk loolu mbirum ñengu la yow ndax d'accord nga ci loolu. déedéet mënuma cee d'accord xam nga yàlla suñ borom day maye te yàlla suñ borom garab yi mu wàcc ci kaw suuf garab yépp am njariñ amul benn garab boo xam ne yàlla wàcc na ko ci kaw suuf te amul njariñ garab goo xamul noo koy jariñoo am waaye garab yépp am njariñ yokku awra bii xawma ñeneen xawma feneen képp koo xam ne jox naa la garab gii di yokku awra boo ko utilisé ni ma la ko waxee sa awra dana yokk ci lu amul sikki sàkk ndax yàlla suñ borom nag képp ku mu teg jàngoro teg na fa lu ko mën a faj te garab yi garab yu leer naññ la di dem fu ne ci réew mi li ma la wax rek bambara yi ñoo gën a naqaree jëflanteel kuy jëflanteeg ñoom di am résultat asama Sénégal te li ma mën a waat ci yàlla mooy garab gi joxaguma ko kenn mu woo ma téléphone ne ma amul résultat te képp koo xam ne jaay naa la garab damay enregistré sa numéro mu ne ci sama téléphone bu ma toogee ay fan bu ma la déggul man maa lay woo laaj la li ma la joxoon ana lu mu def waaye billaahi wallaahi wa taalaahi képp koo xam ne garab gi utilisé ne ko gii di yokku awra bu ko utilisé awraam dana yokk ci lu amul sikki sàkk. jërëjëf Cheikh borom joni joni mu mel ni nag dañu dugg ci actualité avant daanaka li ñu desee ci waxtu lu néew la mu mel ni dañuy dugg ci xam naa ne ni ma koy faral di waxee yow nekk nga koo xam ne làqu nga lu bare doo ci bëgg sax di wax donc ci actualité mu mel ni ñu ngi jëm ci dimanche ak jàmm le 7 août 2022 diggante ki nga xamante ni mu di Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux ñu njëkkoon fee daje mu nekk combat bu métti ba Balla am ndam ci kawam bi yoon tam danaan ko dama fay jaaraat Gris ne ko dinaa la yen lu la kenn dul yen noo gisee taxawaay boobu ndax naam xam naa ni sax du maanaam bëggoo cee wax xam nga lu bari waaye doo ci bëgg dugg. waaw xam nga wax ci làmb moom ñun wax dëgg yàlla baaxoo wuñ ko du suñuy mbir waaye nag làmb moom làmb ji jàpp naa ne dana doon làmb ju bari mystique ndax làmb loolu la baaxoo waaye dañuy ñaan rek képp koo xam ne maanaam ci ñoom ñaari mbër yi ndam li gën na ci yow yàlla la ko yàlla jox tam seddu guyu di ñaanal nag maanaam suñ borom def ca jàmm daal wis ci ndox mu sedd. waaw jërëjëf yaakaar naa loolu am na solo yàlla na jàmm rek gën a sax jàmm gën a yokk ci diwaan réewum Sénégal jigéen ñi ci boppam tam di wax benn mbir ñoom it ñu ci bëree bëri ñu ne daal bu ñu xasee ba bind ni nga mel moom am na ñoo xam dañuy découragé jàpp nañ taar mënatul dellu si te jigéen bu ñu waxee taar ci kaw la ba ci suuf ñu ci bëree bëri loolu la ñuy wax ndax ñu ci bëri am na ñoo xam ne xëy na melakaan dañuy xool ne amuñu taar yow su boppam nga ne loolu damaa bëgg mu jëg fi geex ba set fi loolu ban taxawaay nga ci am yow en tant que Cheikh borom joni joni. waaw borom joni joni ay mbiram joni joni la luñ mënta sikki sàkkal produit bii moom la ñuy wax taaru jigéen nag ci li muy dox mooy day yokku ans ak chien li commencé ci kaw ba ci suuf bëgguma koo tudd nag ndax dañoo ami teggin te dañuy nitu sutura moo tax yu baree bari duñ ko bëgg a tudd waaye produit bi képp koo xam ne maanaam daa bëgg a am ginnaaw gu rëy gu yaatu gannaaw gu xumb ak dënn boo xam ne maanaam dafay rëy taxaw comme ba nga am ko ni nga ko bëgg boo utilisé taaru jigéen bii da nga ko am te li ma wax lu leer naññ la ku ko jëfandikoo boo gisul li ma la wax boo ñëwee ma delloo la sa xaalis. waa Cheikh borom joni joni doomu aadama ma ci boppam dafa yàkkamti te man ni ngay garanti nii maanaam dafa mel fi nga ko teg daal jaaxal na gaañ. waaw xam nga lu tax ma koy garanti damaa xam li ma yor. léegi bu ñu daan tëdd dañuy dagg ci xob yi takkaale ko seen ginnaaw tëddaale ko bu ñu xëyee sangoo ndox mu sedd loolu bu ñu ko defee ay fan dañuy am ginnaaw da nga ko bëgg li ma lay wax boo amee seetlu da nga ko xam làkkat yi néew ginnaaw bariwul moo tax nag maanaam bii leer ca xob yooyu nag leen jël defar ko ni ñu ko war a defaree boole ko yañ ko war a booleel defal ko muy yokku gannaaw ak dënn képp koo xam ne utiliser wu ko jigéen parce que jigéen nag forme da cee baax xam nga jigéen boo xam ne amul forme na ma yàlla baal sax ñu ci bari gars yi ci bari dañuy xaw a découragé wu ci bopp waaye maanaam bu ko utiliser moom dana am gannaaw toogukaay ak dënn bu baax mooy taaru jigéen mooy yokku ans ak dënn am na ñoo xam ne nag danañ la jox produit bi nga utiliser ko ay lu yàgg doo am résultat mais suñuy produit bi boo commencé utiliser 9 jours ngay commencé gis résultat mooy lu leer nañ voilà. jërëjëf Cheikh borom joni joni mu mel ni waxtu bi daanaka dab nañ waaye mu des bi nga xamante ni moom laay daanalee sax ndax ñu bëri tamit daf leen a sonal ñu ci bëri tere nañ leen lekk li nga xam ne lépp lu wex rek daanaka moo xam ulcère la moo xam estomac daanaka lañ leen di tere ci wàllu xéewal di wàllu jëfandikukaay dafay néew léegi fi mu toll loolu mu mel ni tamit yow nga yor ci produit boo xamante ni ngay ndaw nag di gëstu boobu ba léegi ne loolu moom ku ko jël rek moom jàmm rek ngay am ndax ñëpp ak lu mu garaaw ulcère bi lu mu garaaw estomac bi lu mu garaaw li nga yor ni mën na koo freiner. waaw loolu li ma yor nii mën na koo freiner ci lu leer nañ ndax njariñ yi yàlla def ci garab ñun dañoo tuut sax ci di ko jëfandikoo
ndax bari na bari goo xam ne mënoo amoo jotu sax di ko utiliser woo waaye képp koo xam ne da nga am estomac ak lu estomac bi metti metti ak lu ulcère bi metti metti moo xam sax ñu tere la lu wex boo ko utiliser woo si estomac dana wér muy lu leer nañ te garab gi naqari wute jëfandikoo meew lañ koy booleel rek boo ko booleeg meew boo koy utiliser ay fan rek nga gis ne estomac bi day wér maanaam boo commencé naan garab gi ñeenti fan rek nga gis ne sa estomac day wér. macha allah Cheikh borom jéeni mu mel ni daanaka waxtu bi moo ñu dab waaye nag mu mel ni kàddu gi nga xamante rek moom ngay daanalee ngay ndaw taxawaay bi waa Mali jox la bopp diwaan réewum Sénégal ngay commencé di génni daanaka ba nga commencé ci média bi yàggul waaye ngay ndaw lan moo la jox confiance bi ak fit bi nga xamante ni jamono gi yaa ngi koy taxawee ba tax na fii nga taxaw teg sa tànk nga ne du ma ko teggi mu ko damay dox rek jëm ci kanam. waaw dañuy dox rek jëm ci kanam incha allah parce que ñun dañoo doon ay ndaw ci jëmm waaye nag mag lan ci xam-xam ndax nee naa la xam-xamu mag ñi laa yor xale nag bu loxoom setee mu mën a bokk ki mag te man wax dëgg yàlla mag ñëpp ma yéene ndax ku ci ne rek maanaam dama lay jox sa wàcc waaye jox la cër bala yàlla jox moo waral mag ñi yéene ñu moo waral maanaam garab yi may joxe garab yi hémorroïdes yeeg ay ndoxu siti yeeg yëpp dama ko saytu gëstu ko ba am ci lu wóor sañ koo joxe ndax fi mu ne nii hémorroïde ki nga xam ne daa am hémorroïde lu hémorroïde bi metti ak lu mu garaaw su ma ko joxee garab 24 jours la koy utiliser hémorroïde am wér xam nga nag du ma fi nekk di la jox garab naan la da nga ko utiliser suba sa hémorroïde wér dañ koy jaar fi ñu ko war a jaar jox la traitement bi soo ko utiliser lu hémorroïde bi metti moo xam bii génn la moo xam bii dugg la day wér ndoxu siti bi tamit lu ndoxu siti bi metti moo xam day def ay góom ci sa yaram wala sa yaram di génne ndox wala ay wala ay taas boo ko utilisé tamit sa ndoxu siti day wér incha allah. Cheikh lan ngay tàggatoo waxtu bi daanaka dab nañu sax. waaw xanaa ñu yokk ci tuuti rek comme lépp xajul ci émission bi jigéen ñi nga xam ne maanaam bu ñuy gis régal day metti wala jigéen ñi nga xam ne maanaam seen régal dafay tardé nga xam ne maanaam seen régal dina toog lu man ñaari weer wala ñett du ñëw jafe-jafe boobu tamit ku ko am boo ñëwee ma saafara ko ci daar bi nag ci lu gaaw. waaw di waaw tàggatoo bi di ñaanaat ci réew mi jàmm di ko ñaan ci bitim réew fépp fu doomu aadama nekk rek yàlla na fa yàlla defal jàmm di ñaan liñ fi wax lépp nag mu doon luy jariñ di jégalu bépp kàddu boo xam ne maanaam am na fi muy rëcc rek ñu ngi koy jégalu bu baax. jërëjëf mbokk yi kooku mooy Cheikh borom Joni tabarkàlla boo leen ko gisee itam di ndaw tabarkàlla gëm liggéeyam lool ni ma ko waxee itam waa diwaanu Mali jox ko bopp waaye itam diwaanu réewum Sénégal gis ngeen ko itam ni mu ba mu tàmbalee génn ci média bi taxu ko yàgg waaye gis ngeen itam ñu sàkk waat teewaayam itam moo tax itam mu teew fi indiwaat nag yeneen ay produits yoo xamante ni tabarkàlla gis ngeen ni mu leen ko waxee itam teg ko ci lu leer waaye itam nee na lépp rek moom ci garantie la koy teg ndax nit loo saytu ba mu wóor bu la neexee nag garantie ko kon ñu koy santaat bu baax a baax ci disponibilité bi nga xam ne mayaat nañ ko ngir ñu mën a toogaat ak moom mu mën a jàllaleel ngir askan yu mën a jariñoo lool tabarkàlla di ndaw di ñaan yàlla rek suñu borom gën koo sàmm yàggal ko fi lool gën ko defal tawfeex ak taysir na yaaxa defal ko saxat daare ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko santaat bu baax a baax a baax a baax sëriñ Cheikh borom Joni wax na nag lu waral Joni bi yaakaar naa ñun ñëpp ko déggandoo kon numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi yéen ñi ko yittewoo mën ngeen ko daal di woo ci 77 135 90 02 boobu am na WhatsApp wala beneen numéro bi nga xam ne ci diwaanu Mali la da ngay def 00 223 91 27 25 83 mbokku téléspectateurs yi santaat nañ leen beneen yoon xanaa di jox dig daje beneen yoon ak Cheikh borom Joni leen jox dig daje seen beneen jotaayu kàggu mag ñi yàlla muy borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti